waaw frère xadis bii nii yonent bi salaay salaam daf siy jàngale li nga xamante ne rek mooy maanute borom bi subhaanahu wa taala ndax kat moom moo gën a xam fayu jëf yi waaye bu doon jëf lu ñuy peser la mën nga ni yonent bi mën nga ni borom bi moo gën a xam poids bi moo gën a xam valeur bi waaye terewul rek ci atteem dafay daal di jub wane li nga xamante ni rek mooy transparence waaye wane maanute ndax kat mi ngi wax ci yonent mi ngi wax ci xadis bi ni yowmal xiyaam kat noox dinañ ko woo borom subhaanahu wa taala bu ko woowee dina ko laaj ñu ko waaw yow noox risaale bi ma la joxoon ana noo def ak moom ci la noox kat di ko wax ni man kat borom bi li nga ma joxoon jottali naa ko comme ni nga ma ko sante ci noonu yàlla du ca yam donte moo gën a xam ci lay daal di laaj xeetu noox ni leen waaw yéen ki ma yónni woon ci yéen ndax xupp na leen ndax wax na samay dëgg ci seen kaw ci noonu ñoom ci lañ koy wax ni ñun de mosuñoo gis ku ñuy xupp nit mosul ñëw sax di ñu waar naan ñu yàlla lii la santaane wala lii la bëgg wala lii mooy ay tereem lii moo xalan lii moo dagan amul daal kenn ku mës a ñëw si ñun duñu avertir wala duñu xupp ci noonu donte borom bi moom moo gën a xam la muy daal di def mooy dafay daal di laaj ki nga xamante ne mooy noox ñu koy nax yow ginnaaw ba li nga wax dëppoowul ak sa xeet li mu wax ndax am nga témoin mu ne waaw yaa rabbi man de am naa témoin sama témoin de du ñenn ñu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ci noonu ci la yonent bi di jàng benn aaya bu nekk suratul baqara bu yàlla di wax naan wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasula alaykum shahida ni kat borom bi subhanahu wa taala li mu wax mu di li tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël leen def leen xeet boo xamante ni xeet bu jub lañ xeet bu juste ngir ñoom yowmal xiyaam ñu nekk ñi nga xamante ni rek ñooy mën di àtte ci xeeti ndax kat histoire Nuux wala ak yeneen i yonent yooyu yëpp nekk ni histoire yu ñëw ci alxuraan waaye nag ñun ñooñu suñu seede suñu témoin ci borom bi du nekk kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam